ji bande yi di oga bangi mem ami bawdi ya abi da mamar kullu musa galu jambul di ayi kamari ma an am boy eliam buro kan ali boori almani dari ali boori almani dari burda Jeudi 31 janvier 85. O jari e gidira kan jodi wana ko ni den jax dambe ci pula. Amen.
naani ne bi fuu mun haamna ki baax dal dokal haaj dum haade ko ne bandu men bi ci le ciam daal ko mo do daa garbaaji naani ci li sedi Kumba Allah inu kuno nyebtaw do kuno ci kumto waaju amin Ibrahim Sambarou seedi
C'est fort. Thank you.
naayo ci jall amul buramu du ma nam hamadu na san usman usman na san usman fatima na san usman kumbel na san usman Nota ni dali kay nota ni bille ni nota ni galle ba mu batenema
dosam te ñeeru dam tok bu geeju bo jëm doole uru ali malik almay malik cham malik bare ma malik digu malik cey malik yamma somi ma dubbi je gay nabi gana na ci avion ji ciorni dum duula gañe warti itti dukuru wor utangu bulli buubaangu dundeji jopplu mo doomata ñaageede Estão calmos já.